Assalamualaikum warahmatullah hamdan liman ma istula atakilu illa alayhi habazal mutakalu mbokk julli di mbokk talibé yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV di leen ñaan képp koo xamanteni abonné wo nga daal di abonné wu ci chaîne bi bës cloche de notification bi tay nak ñi ngi and ak yeen ñew fi ci kër Mam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ci set setal bu ñuy def di waajal bis bu reuy bis bo xamanteni ci lañuy tijji jumaa ji nek suñu ginnaw di jumaay Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye tay nak doonon bis bi nga xamanteni moy bisu set setal bi yeena ngi gis mbokk talibé yi nonu ñepp genn japp ci lugo gi yépp andando ñepp ñew waye nit jugé na fu nek waa Warak ñëw nañ waa Kër Jaaga ñëw nañ ñëpp daal ñi nga xamante ni ay taalibe Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye lañ ñëw nañ tey ci bis bii nga xamante ni mooy bisu set setal général ci kër Maam Cheikh Ahmadou Kabir ñu set setal kër gi macha allahu rabbi ngir waajal bis bi nga xamante ni mooy le 13 septembre 2024 bii ñu jëm incha allahu rabbi di vendredi bii ñu jëm bi ci topp ñu war a tijji jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ci noonu rek ci lañ leen di bàyyee ngeen déglu ki nga xamante ni mooy jëwrin Pape Gueye nekk jëwrinu Amar moom tamit sànni na ci ay kàddu. ay ñaan suñu mbokk taalibe yëpp rek comme ni ko maam Cheikh waxee nee na moom xoroma lu mu wet ma naqalu tolloog lu màndik wet ak texe la daanaka li ñu mën a def rek nañ ci gën a góorgóorlu gën a taxaw gën a soññaat mbokk taalibe yi ñu gën a taxaw ci liggéey bi fu waaye mën a nekk rek foo mën a dégg wax ji ku dugg ak jumaa ji dana fekk. waaw ñu ngi sant rek Baye di ñaan suñu borom ci kattanam ak yërmandeem mu gën ñoo booleel suñu liggéey bi ñu liggéeyal Maam Cheikh yàlla nañu ko nangul defal ñu tawfeex saa baat nan ba saa su ne ñu koy taxawee te luñ ci liggéey Maam Cheikh dencal ñu ko ba ëllëg mu jox ñu ko ci barke Cheikh Abdou Khadar Mbaye Diène ndax amuñu lu liggéeyal Maam Cheikh Mbaye suñuy deret suñuy lépp ci lépp Maam Cheikh la ndeem nag moom mën na lépp yàlla defal suñu mbir yëpp barke Cheikh Ahmadou Kabir sa liggéey bii tamit ngay liggéey am na solo trop ñu ñaan ci kàttanu Maam Cheikh suñu borom def ko ba mu nekkoon ay rajo yu bëri muy Fathul Azim te amul Maam Cheikh moom daanaka loolu mooy li gën a kawe ci moom ñu ñaan ci kàttanam nag ak yërmandeem mu dem ba bañ lay dégg fu ne ci barke ci àdduna barke Cheikh Ahmadou Kabir bu subaa ñu lal ba liggéey bi yegg semaine bi yëpp incha allah dañ ciy nekk comme dèjà que loolu xaw ñu lu ñuy fekki dañuy waaj rek mosu ñoo fekke ubbi juma dañuy waaj rek te ñaan yàlla muy fekke ñu ak wér ak tal barke Maam Cheikh loolu rek la ñu ñaana gannaaw dund ñun ba fekke suñu ubbi juma kër Maam Cheikh loolu ak kent la gàmm gi nag moom gàmm la moom Maam Cheikh da koo woote mais dafa am plus nag ren dafa am plus maanaam dañuy ubbi juma suñu paree def gàmm ñu ngi koy waajal suñu jëwriñu Baye Seer ak fédération Banu Bakrin bi ak bépp daara bu nekk Maam Cheikh ñu ngi koy waaj comme ni ñu daan defee gàmm rek mais bii moom beneen affaire ndax dafay am ubbi de juma macha allah mais ñu ngi koy waaj moom ñii di kawam di ko waaj ak bépp mbokk taalibe képp ku bëgg Maam Cheikh ku wóyoo Maam Cheikh ku taalibe jullit bu nekk woon na la ndax juma moom pour l'islam la pour ñëpp. mooy jëwrin Mouhamed Seck moom tamit jël na ci ay kàddu wax lu am solo ci liggéey bi ak chaîne bi tamit ak ni muy doxee li nga xamante ni mi ngi ciy góorgóorlu di def kéemtalaay kàttanam ba li nga xamante ni mooy jàll kër Maam Cheikh ñu koy jàllale ngir képp koo xamante ni nekkoo fi mën cee jot. loolu moom liggéey bu am solo parce que jamono ji moom jamono juñ toll nii dafa laaj information te information buñ ko waxee mooy léegi daanaka téléphone moom mooy lépp léegi moo bu nga xam ne ni comme bu liggéey bi amee ñu koy informé bu dara xewee si kër ñu koy informé ñun ñi nga xam ne dañoo sori loolu dañ si kontaan bu ñu ko gisee ndax des fois ñu gis ay image des fois ñu gis yi xew yëpp si kër gi à travers si YouTube bi te loolu moom lu baax la quoi da ngay xanaa da nga koy jéem a wax rek mu gën a jëm sa kanam gars yi gën a abonné xam nga gën a xam nga xam ne mbir mi boobaa day mën a dañ koy gën a booster mu gën a mën a xam nga ñun gars yi si mën a jàpp na ñu jàpp si
parce que moom kër goo gis ni rek dafa war a am communauté de information bi communication bi daa war a baax xam nga fu may waxee nga xam ne lépp luy xew léegi da ngay toog sa fi ngay toog xam lépp comprendre nga parce que loolu tamit am na solo trop maanaam def ko nag ni mu waree nag information boo siy liggéey nag da nga koy def ni mu waree nga xam ne li am moom ngay wane comprendre nga teg ko si dëgg ak si temps. waaw ñun de dañuy sant moom sant moom biñ koy commencé fi la nekkoon immigration bi nag buñ ko fekkee moom dañuy sant rek loolu sant xanaa di soññu gars yi nga xam ne ñoo nekk si biti ñu gën a ñu fasaal leen si rek yàlla gën a leen a taxaw ban ñëw fekke ko bis boobu waaw parce que loolu moom nun war a fekke la waaw incha allah. ci noonu nag ci la ñuy dégloo soxna si di soxna Fatou Thiam jëf ngir Ahmadou kuréel googu nga xam ni lépp lu ñuy doon joxe fii tey ci wàllu ndekki muy wàllu añ yiñ fi defar di ndox yeeg yëpp ñoom ñoo ko doon taxawal waa jëf ngir Ahmadou ñu déglu soxna Fatou Thiam mu wax ci seen tur. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu di ziar képp koo xam ne rek teewoon nga si liggéey bi di am contentement bu rëy rëy ndax li yomb na yombul billaahi xol yëpp a fees xol yëpp a féex amuñu lu dul maam Cheikh Mbaye billaahi xol yëpp a feex xol yëpp fees na féex na amuñu lu dul maam Cheikh Mbaye kontaan nan di ñaan yàlla fekke nañ ko daaw seetal bi fekk ko ren nañ ko fekk at yu bëree bëri di wax di ñaax sama bokk rek di ñaax mbokk taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci liggéeyal maam Cheikh Mbaye ñun amuñu lu dul maam Cheikh Mbaye ndax lim ñu defal nday ak baay sax defaluñu ko fim ñu jëlee ak fim ñu indi nday ak baay sax defaluñu ko kon amuñu lu dul maam Cheikh Mbaye nañ bàyyi di négliger liggéeyu maam Cheikh Mbaye nañ bàyyi di négliger liggéeyu maam Cheikh Mbaye nañ sax ci liggéeyal maam Cheikh Mbaye ñu ngi kontaan bu baax a baax di ñaan yàlla nañu fekke inauguration bi ak jàmm ak salaam di ñaan yàlla tamit ni ñu ko taxawee yàlla nañ ko taxawaat ñu gën a yokk a góorgóorlu ci barke Seexu Karim Mbaye. waa le 13 ñu ngi ciy woo bépp mbooleem jullit rek képp ku yaakaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay woo ci suñu bis bi ndaxte ñun kat amuñu lu dul maam Cheikh Mbaye te yaakaar naa ni lii di jumaa moom du kër maam Cheikh Mbaye rek ko moom képp kuy jullit rek yaa ngi si biir ñu ngi woo ñëpp di ci sàkku seen teewaay. Fathul Azim TV moom chaîne bi mën naa ni daa yéex a ñëw sax ci kër gi ndax tax na lu bëree bëri sama classe bi nga xam ne seen gëstu soriwul si kër gi lu bëri ñu ngi ko ci xamee chaîne bi daal ñu ngi koy ñaanal yàlla na dem ci kanam a kanam nekki télé loolu rek lañ ciy ñaan. waa jëf ngir Ahmadou moom maa ngi leen di ñaanal rek ñaan rek laa mën ci ñoom ñaan ak sant yàlla yokku leen dooleel leen kàttanal leen li ñuy def ren bu déwénee ñu def lu ko ëpp ndax seen liggéey bi yomb na yombul di ñaan rek yàlla nañ ko yàgg mën yàgg ko taxawee yàlla musal leen ci saytaane ànd bi sax. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu sant yàlla wér ci di jëm di sant suñu ñaari waajur waaw di gërëmaat ñëpp encore une fois di siyaar suñu sang yu baax yow dëgg yàlla di siyaar bu baax a baax waaw di wax yàlla ngeen fi yàgg loolu tànn ak wér waaw mbiri moom gis nga rek waaw liggéey kër maam sama dama nekk am loo xamul xaar fu waaye nekk rek fu ne soo ko yëgee da ngay daal di ñëw wàcc si terrain bi ñëw xam nga nekk ci ndaxte ku ne fu ne la jógee wax dëgg yàlla ñëw fii nii am na ñoo xam ne ñu ngi tekk woon démb ci guddi pour ñëw xam nga kon dañuy dellu sant yàlla daal amul luy dellu sant yàlla ñu doonoo liggéey woon sama ban wàccee aussi dañ fee ñoo xëy si direct xam nga loolu lépp pour dellu sant yàlla la daal liggéey kër maam moom duñ ko wàcc daal saa yoon ko yëgee rek ak fu ñu mën a fekk dañuy bàyyi suñu lépp ñëw jaayante ko waaw ndax maam mooy suñu lépp daal maanaam waaw mooy suñu lépp wax dëgg yàlla te dama bëgg incha allah ku ne def ko sa mbiri bopp daal def ni jàkka ji moom sa yëfi bopp daal jumaa ji moom ñu ñëpp ko bokk lu ko ba mu daj Sénégal sax la
jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun ci chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV tey nag lii la leen chaîne bi indiloon Fathul Azim àndoon ak yéen ci bis bu yéeme bis bu màgg lool di setal kër maam Cheikh Ahmadoul Mokhtar ñu lay ñaan rek la suñu borom bi may ñu fekke ko jàmm bis boobu nga xam ne ci la ñuy tijji jumaa ji di jumaay maam Cheikh Ahmadoul Mokhtar wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin Serigne Saer Mbaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootug maam Cheikh Ahmadoul Kabir